gis nga yow Abdoulaye Sylla ku war a régler nga xaw ma politicien nga xaw ma mannequin nga xaw ma loo doon jël milliardu sénégalais yi di ko pasaree naan da nga koy campagne man xaw ma ban nit moo ñàkk bopp yow balay woteel ma yamoo ci loolu nga dem ci ay étranger ay guinéen naan leen bu ngeen ñu wooteelee un étranger ban sañ-sañ la war a am ci biir réew mi ba naan day fal ab sénégalais wala da koy folli du lii la ñuy wax Sénégal amul kubéer fu neex waay jaar dugg fu neex waay jaar génn ak sañ-sañ bi nga xam ne guinéen yi am nañ ko fi ak suñ espace yi ni ñu ko occupé te suñu économie commerce bi check point yi nga xam ne booy yi fi la ñuy nekk di cag-cag boo demee seen moto yi ñoo fees dell noonu la ñuy dawalee seen moto yi seen réew ba dugg ci biir réew mi di fi liggéeyee am fi carte d'identité te Ousmane Sonko waxu ci te loolu lu dangereux parce que réew mi ni ñu ko occupé léegi dafa doy waar ba pare ñoom dañoo wëlbatiku